mbaa yéena nga ca njiitu réew mi Macky Sall moo xëy ci yëglekaay yu bëri tey jii dankaa wu l'opposition bu Sénégal maa la ko wax de bés bi la journée ginnaaw manifestation yi waaye yow yi nga xam ne jàpp nañ ko ci ay bés bi président Macky Sall nee na manifestation yi mënta yëngal réew mi mukk laa lay wax nii ndaxte état bu Sénégal taxaw tem lay def te du nangu kenn kuy indi fitna wala boog taal réewum Sénégal ci ndaje bi mu jiit ak waa APR yi week-end bi ci bi ñuy màggal fukk benn anniversaire bi nga xam ne la nekkee ci boppu réewum Sénégal ak tey ji moom njiitu réew mi Macky Sall nee na démocratie bu Sénégal mësta yank déedéet ndaxte nee na gars yi wax naan démocratie bu Sénégal dafa deltu ginnaaw juum nañ rax ñu doole teel état bu Sénégal yi gën a taxaw tem laa lay wax nii ngir sàmm kaaraange askan wi ak seeni moomeel yëgle kaay ba ne bu dee Abdoulaye Wade amoon naa farbaam moom Macky Sall tam am na farbaam ndax Farba Ngom la jox lépp lu jëm ci wàllu mobilisation ak propagande lii yëgle kaay groupe média bi yamu ca ndaxte nee na président conseil économique social et environnemental njiital parti réew mi Idrissa Seck tey ji daal lay wax danañu xam dëgg tey ji ci taxawaayam ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ak moom waaye Yankhoba Diattara bi day bokk ci élection yi dëgmal am déet tey mu leer de bés bi la journée tey dëgg moom Idrissa Seck dinañu gindi laa lay wax ni ci taxawaayam ci bopp réewum Sénégal ndax dinañu xam dëgg ndax day wax njiitu réew mi Macky Sall du bokk ci élection yi am déet yëgle kaay bi li ci kanam daal rawuli gët ndax coow li feek tàggu san daal lépp dina leer waaw sur quotidien en tout cas ak loo ci mënta dégg nga yëg nga ñàkk yëg ay bés bi daal njàkkari dëgg moo ci fës ginnaaw génnuk tey ji Idrissa Seck ñu ne den na waay yeewi nag joxante daje ci mbedd mi projet Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dikk yokk ci xar mi kawar la tribune ne face à face coup à coup daal du mën a ñàkk ndax confrontation nag diggante Ousmane Sonko ak justice yoon bu Sénégal les économies njiitu réew mi Macky Sall moom kay nee na ay kaddu démb mu ay kaddu teyam ndax daal nee na la woon wëndëre laa lay wax ne dootu fi amati mukk bu sukkandikoo ci kàddoom sursoi ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay noppi na ngir xeex dëgg laa lay wax nii ak samp raw gu tat ak waa yeewi laas ne ko dëgg la kay ndax Macky Sall président bu Sénégal nee na dawul sàlla yaay ndeer xeex rek ndax dañ leen groupe Sénégal day taxaw tem laa lay wax nii amul laayam-laayam yi amul tendefal amul yox-yox yi ndax jàmm gi ci réew mi des su ko salfaañee le mandat ne en tout cas ay bés bi daal du seddu mukk ci réew mi déedéet 24 heures ne ginnaaw coow yi lépp ak lii lépp ci riir ci réew mi waa CUDIS nag nee na seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu dakaat procès Sonko ak Mame Mbaye Niang GP yéene kaay les échos ak laas ni G7 gënati nañu jaasi gi ndaxte nee nañu ci gërëw dëgg la ñu jëm ni ki tey ji ak ëllëg ndax duñu fas daxaaj ak morom ma déedéet ñoom jàngalekat yi nee nañu la ñu mën a sëro wanaaw su dëgg ci biir réew mi mooy jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp ak élèves yi la ñu bëgg mu dakk waaye tamit lépp lu ñu siis ak état bu Sénégal daal jëf topp ci les écoles yi ñoo dinañu tamit vacances su ndongo yi ci PAK bi ndax ñoom élèves yi fanweeri fan ak benn la ñu waroon dem vacances waaye lépp ñoo dinañ ko ba tey ji seen vacances yi daal tey ji lay door l'observateur ne am na kuréel woo xam ne seen bëgg-bëgg dëgg moo doon taal réewum Sénégal te am na ci kenn ci ñoom FM la tudd mu ngi ci loxo yoon tel bi ñu koy jàpp dañ ko jàpp ak ay cocktail molotov yu bëri laa lay wax ni te moom waa ji ancien bataillon la ci commando bi te benn ci pàcc explosif yi ci kër benn waaye bu ñu naan jibaa leen ko fekk te moom nag daa moom benn hôtel bu mag fii ci réew mi te nag dafa bokk ci kuréel lu ñuy jàpp ne dañu bëggoon taal réewum Sénégal yëgle kaay bi yamu ca ndax nee na am na keneen ku ñu naan Kaba moom moo doon coordonné activité yëpp gars yi bëggoon samp ci Sénégal te seen jëf gi yëpp ñu ko jëmoon ci ay magistrat ci réew mi yëgle kaay bi dañuy nettali nan la ñuy def ba piège Bilal ak BD ba teg na loxo waxtu wi bés bi la journée docteur Babacar Niang ginnaaw bu ni ko mayee féexal samedi gënu weesu niki tey dina delluwaat ci kanamu enquête kat yi ginnaaw coow la Ousmane Sonko l'indépendant nii ginnaaw coow li lépp coow ci réew mi ak fukki at ak benn yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall def na ko ci bopp réewum Sénégal yëgle kaay ba ne fukki at ak benn yoo xam ne scandale sur scandale fukki at ak benn yoo xam ne alalu askan wi lépp la ñu salfaañe jamono jooj ñi faram groupe Sénégal gi dëkkee ndaataa tala ak gundaandaat wàll li tamit mbaa jàmm la bés bi la journée coow ñetteelu mandat gi jol ci réew mi daal réeroo am na ci ndaxte Arona Coumba Ndoffène Diouf ak Mary Teuw Niane ñoom ñaari ñëpp bokkoon ci Macky Sall nee nañu président Macky Sall mënta mukk ñetteelu mandat déedéet Arona Coumba Ndoffène Diouf ci sursa xotti ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ba noppi samp ndëndëm ci élection présidentielle ñu dëgmal ndaxte waa ji nee na Macky Sall mënta bokk mukk ci élection yu dëgmal ci Sénégal ndax def na ñaari mandat ba noppi na dem abal keneen Boubacar Camara ci yoor yéene kaay ne troisième candidature bu président Macky Sall bi rëq-rëq dëgg la ci éthique ak moral Alioune Ndoye ci l'info yéene kaay ne ko déggoo ma de ñu ne suñu bëgg-bëgg dëgg mooy président Macky Sall sampan ndëndëm ci élection présidentielle ñu dëgmal ndaxte loolu urgence dëgg la laa lay wax nii alerte yéene kaay ne farandoo Habib Niang yi daal mer nañu gars yi kontaan nañu de ndaxte nee nañu nag seen waa ji ndaxte gars yi nee nañu seen waa ji complot politique dëgg lay dund waxtu yi loolu tax ñu sàkk ci moom mu dagal ay activité am ci APR wala boog mu génn ci coalition bi laa tudd bi nekk ne na ngi samp ndëndëm ci élection présidentielle ñu dëgmal di Amady Thiaw ndaxte moom waa ji nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy képp koo xam ne am nga légitimité bokk ci élection yi lañ la bàyyi muy Khalifa Sall di Karim Wade ba ci Ousmane Sonko ñoom ñëpp bokk ci élection yi ñuy dëgmal ci Sénégal Amady Thiaw ne fitna gi jol ci réew mi daal lu war a dàq la waaye tamit tojateeg rajax yi lépp dafa war a jeex tàkk laa lay wax ni moom njiital MPR na ànduma ak ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall waaye nag la may waskanu Sénégal mooy ñoom ñëpp jël seen carte dem ci mbañ gàcce yi sanctionné ko comme ni ñu defoon Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade Amady Thiaw yamu ca ndaxte nee na assemblée nationale bi nag catastrophe dëgg la laa lay wax ni ci bopp réewum Sénégal direct ci news ne plateforme xippil xool bu door a géy ma ngay jàppale ndaw yi bu baax a baax ndax ci waxtaan wuri la ñu amal di waxtaane wàllu sécurité routière ak ñi nga xam ne daal ay kilifa lañu ak i kàngam ñoom ñëpp ci dem beeg dikk bu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo
ngànk xëyum ndaw yi ci Sénégal ci waxtaan bi ñu amal Direct News ne Mame Doro Gueye nag tollate na njàppalem ci ndaw Sénégal ak fësal réalisation yu njiitu réew mi Macky Sall moom njiital xippil xool yamu ci ndax nee na ginnaaw dajek auto école yi bëgg na dajek salon de coiffure yi dajek handicapé yi ba ci tailleur yi libération moom ma nga ca gaayu suli woon néew yi ca sëg ya nekk ca Kolda yëglekaay bi ne am na ñett ñoo xam ne waxtu ñu ci loxo yoon te tey ji suba gi dinañ jàkkaarloo procureur di yëglekaay bi ne gaay ak seen jëfi ñaaw yi nag daanaka musiba dëgg la ci réew mi rawatina ca Kolda te dara war lu ko lul ay mbiru xarxaxu fa lii stade ne gaynde Sénégal yi nag liggéey bi ñu sumb door ko fii ci Ndakaaru na lañ ko wéyal ëllëg ca Maputo liggéey ko daal mu jeex door gaay jaar ci CAN Côte d'Ivoire 2024 ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa sël bu ndaw Ama Baldé Marta moom nee na ànd na ba jeex tàkk ci jàkkaarloo Boy Niang 2 ak Modou Lo Ama Baldé sël bu ndaw ni lépp loo xam ne mën a salfaañe jàmm gi ak jàmm gi ci Pikine kenn du ko ci dégg ndaxte bëgg-bëggam dëgg mooy Pikine jëm kanam te benn réeru daal bañ ci amee libération ni musiba dëgg moom ca Kaolack ndax benn xale bu jigéen bu ñu naan enn Gueye fukki at ak juróom benn la moo jël paaka jam benn waaye ca Kaolack mu dee mais da ngay seet loolu rek